dal leen ak jàmm ñu xëy tàqañ yéenekaay xëyndoo naka tàmbale ko léegi ci kilidi yéenekaay bi na fi mu ne nii naka ku ma am ndey ku ma amul ndey moo fi ne dóor sa doom làq sa doom moo fi ne dóor doomu jaambur làq sa doom moo fi ne ubbil yéenekaay bi ndax ministre bi naka Abdoulaye Diouf Sarr ak Mansour Faye naka kii ab doxandeem lañ ko jàppee ki yeneen ki naka ab gorom la moo tax mu daal dee toog bu saa si dem yëpp ndax yéenekaay bi ne lu ñeel naka réduction des comptes ak responsabilité personnelle jëm ci gestion des affaires étatiques naka Abdoulaye Diouf Sarr Mansour Faye 2 poids 2 mesures naka daanaka naka yemal lu leen ndax Macky Sall naka ci kerem mu goro nag ak ci côté du doxandeem noonu la ko yéenekaay bi xëy tuddee nag ndax 13 BP bi ñu lakkee nag ministre de la santé maire bu Yoff Abdoulaye Diouf Sarr sa saa si nag dañu tekki ndombo tànkam waaye nag ñeent fukki nit ak doomi aadama ñàkk seenu bakkan na ci tali bile moom ministre bi naka yore wàllum transport ci jamono ji nag ñoo nga gën a jekkal seesam nag bu saa si demee Macky Sall waxagut ci loolee tax nag yéenekaay bi ne nag 2 poids 2 mesures direct news di kat ci diggante Macky Sall ak Amadou Ba nee na yéenekaay bi nee na ils sont ensemble pour encore combien de temps ñoom ñaar ñooñu nag ñaata temps moo leen desee ngir ñu àndaat nag yéenekaay bi direct news xëy na si dikkaat turbine yéenekaay dikkaat ci rapport gestion des fonds force Covid-19 accident bu Kaffrine ba nag tax na bëgg ay bëgg a fàtte nag li nga xamante ni si moo di sàcc ya nag sàcc de la république la ko tuddee Macky Sall dal di see profito ngir libérer ñi nga xamante ni moom la ñu duppee les détenus politiques bokk na ci Pape Alé Niang justice nag mujjee naa yi xatrage ci nga xamante ni moo di délinquant financier yi turbine yéenekaay ci la xëy nag ñu xëy ci leneen te moo di Macky Sall bi nga xamante ni si nee na relâché na 3 détenus sur 28 nag yéenekaay bi ne pression internationale bi tax na nag bu régime Macky Sall bi dal dee arrière nag waa CAP nag di gërëm ñëpp ñi nga xamante ni si ci jamono ji jàpp nañ ci combat bi ba mu dal dee yegg si fii lii quotidien ci kàtti FMI ak rapport bi nga xamante ni si moo ñeel nag cour des comptes bel exercice de transparence bi nga xamante ni si moo ñeel réduction des comptes nag yéenekaay bi dëkk naa si dikkaat na ci ni mu gën a yaatoo nag beaucoup de pays yoo xamante ni rapport ont été produits par des cabinets indépendants rapport boobu nag la mu conclure moo di série d'engagement yi nga xamante ni si gouvernement bi dal na koo jël ak ay partenaire am loolee tax nag yéenekaay bi ne loolee moom daanaka booy xool nag ab tàggatu la ab exercice de transparence ngir des ko defee nag daanaka benn jafe-jafe bañ a tee amati nag ñaar fukki mesure ak ñaar yi nga xamante ni si gouvernement bi jël na ko transporteurs yi fi ñu toon nag taxaw nañu tembe ndax yu bëri nag ànduñu l'évidence yéen kay ne régime bi fi nekk na fi mu toon ni baat na recordu loi ak mesures yi nga xamante ni jël nañ ko waaye bu saa si tembe nag amul leen loo xamante ni jur na saafara dañ koy jël tey suba ñu fàtte ko Ismaïla Madior Fall le fossoyeur de la république noonu la ko yor yéen kay bi tuddee ndax jàpp na fi ñu toon ni lépp moo ko bëgg a xajamal fexe rek bu xalal yoon ki nga xamante ni moo di président de la république ngir mu am 3e candidature waaye loolee moom bu yebee mu teg ko ci suuf ndax xalaatu ko Mansour Faye doit être Mansour Faye ndax moo war a doon naka ki nga xamante ni moo di sarax si yéenekaay bi xëy na koo fësal premier ministre Amadou Ba naka ci ñaar fukki mesure ak ñaar yi nga xamante ni jël nañ ko daanaka facteur d'altération yi nga xamante ni res na manque de suivi Mamadou Abdoulaye Dione maire de Diass la mu xam ne rek wàllum transport dañ ko war a def loo xamante ni daanaka fulaak fayda kese lañ ci war a def wax ci leneen ba tey accident cyclo googu Bougane Gueye Dany moom la muy sàkku rek moo di ndombal tànk Mansour Faye ñu daal di koy tekki ba mu set wecc ndax dafa dal dee lajji application jëm ci mesures yi nga xamante ni jël nañ ko ci conseil interministériel l'observateur ci la dikkaat nee na le virage de tous les dangers vers un choc entre le gouvernement ak transporteurs yi l'autorité de l'État en jeu nag menace paralysie nag système transport waaye itam yokkuteeg paas yi loolu yëpp mu ngi xeeñ ñi nga xamante ni nag ñooy jaay pën si jamono ji mer ba futu la ñu def ndax dogal bi nga xamante ni si moom gouvernement bi jël na ko daanaka ñoom ànduñ ci enquête yéen kay xëy enquêté ba gis nag li nga xamante ni moo di insécurité routière maanaam ñàkkum kaaraange ci yoon yi l'épreuve de l'application maanaam fexe rek bu appliquer li nga xamante ni moo di mesures yi yéen kay bi ne boo moytuwul nag moo nar a tëf picc ndax boobu ak léegi ñoo ngi jël ay mesures waaye mesures yooyu mujjul fenn série de morts sur les routes au Sénégal l'hécatombe en chiffre la ko yéenekaay bi di libération xëy fësale ndax xëy na see génne ay chiffres yoo xamante daanaka boo koy méngi rek loxo day dar gémmiñ diggante janvier ak septembre 2022 nag jàpp leen 14666 accidents yoo xamante ni recensé nañ ko ñu def nag lu tolloo ko 519 doomi aadama yoo xamante ñàkk nañ seenu bakkan ak 23044 ñoo xamante ni ci amee nañ ci ay gaañu-gaañu ay statistiques yoo xamante ni ci boo nga doon xool nag ñu ngi xayma 745 décès yoo xamante ni nekk boo ko doon xayma ñaari fan yu ne nag am ñaar ñoo xamante ni dee nañ ci tali bi cey ñu nag accident yi fu ñuy jëm ak ñoom ci accident yooyu ak ñaar fukki mesures yi nga xamante ni ci gouvernement bi dal na koo jël nag chauffeur rabatteur importateur de panneau ñoom ñëpp nag nañuy dawee bokk na ak mesures yi nga xamante ni moom la état bu jël ndax jàpp nañ ne fi mu toll nii nag daanaka booy xool nag dogal yooyu nag amul leen loo xamante ni ci dina arrange chauffeur ak transporteur yéenekaay bi di kat ci loolee jox kàddu ki nga xamante ni moo di Moustapha Ndiaye bokk nag ci kuréel gi nga xamante ni ñooy xeexal chauffeur yi nee na bagage yi clients yi ñoo ko moom waaye du chauffeur yi nag ana naka la ñuy def rek bu ñuy tukki ak seeni valise laaj baa ngoog ñoo ko déggandoo jaa ngeen jëf ba ëllëg